mais lan lañ wax Sénégalais yi dañ leen waxoon ne leen Cour des comptes moo bind rapport moo taxal nguuru président Macky Sall président Cour des comptes moo leen compte ne leen rapport bi askanewul Cour des comptes Cour des comptes bi ñu ko de président Cour des comptes moo ko wax ñoom IGF bi nga xam ne entité la ci ministère des finances ñoom ñoo def seen rapport bi ci lu leen neex Cour des comptes ñu jox ko moom itamit mu joxe ci ay appréciation bëri na sax day ay appréciation yoo xam ne d'accord ko ak ñoom lu tax ñu d'accord lu même ak Cour des comptes mooy loi bi dafa wax ci wàllu budget état muy loi de règlement wala yenn textes yoo xam ne dañu ko war a adopté soo ko andee Cour des comptes càmbar ko Cour des comptes ay néeg yu bëri yu nekk ci biir ay chambre yu bëri yu nekk ci biir wala nga ne ay koñ yu bëri yu nekk ci biir su fekkoon commune la da nga naan ay quartier yu bëri yu nekk ci biir su fekkoon kër la nga ne ay néeg yu bëri yu nekk ci biir su fekkoon dëkk la nga ne ay régions yu bëri yu nekk ci biir waaw ñuy waxtaanu Sénégal ñu ne région yëpp dina war a teew ñu gis ne benn région rek moo jóg muy région de Dakar taxaw wax lu ko neex ne dafa engagé région de Fatick région de Thiès ak région de Diourbel wala ñuy waxtaanee loo xam ne si kër ga la xewee benn borom néeg rek génn ne lii laa xalaat bàyyi yeneen borom néeg wala ñuy waxtaanee ci quartier bi benn kër rek taxaw ne moom li muy wax moo engagé lépp loolu moo xew Cour des comptes chambre yëpp dañu waroon laaj seen xalaat ci mbir mi waaye laajuñu ko benn chambre kot long képp moom moo wax ci mbir mi te loolu c'est pas conforme à la loi moo tax ñu rejeté mbir moom di yëgal nag ne ñu ni tamit ci ay xibaar yu wóor yëg nañ ne biir Cour des comptes sax ay jafe-jafe amoon na moo tax problème mu signature boo ma gën a dégg boobu léegi ñu ngi wax ne lu ñu publier signature waaye léegi nee nañu affaire bi léegi nañu publier bu signé ñun lu ñu bëgg leen rek nañ am rapport boo xam ne ñu boo ko signé ndax moo tax si lañu ko ndax nag am na ñoo xam ne ay góor lañ kenn du leen dugal ci caaxaan loolu moo tax ñun ñu rejeté rapport ndax loi bi dafa leer ci loolu donc procédure bi dañ ko gis waaye nag ñun lu ñuy wax ci caaxaan comme que ñoom la Sénégalais jox majorité assemblée nationale te ñoom nee nañ dëgg rek lañ bëgg jubal jubanti jox nañ leen sujet de jubal jubanti ils n'ont qu'à créer une commission d'enquête parlementaire dem Cour des comptes laaj leen ci ban anam la ñu defee mbir mi fan lañ commencé fan lañ tàmbalee suñ ko defee lambaay dina ñaaw si ñoom de waaye su fekkee dëgg rek lañ bëgg nañ ko def dañuy dem ci commission d'enquête parlementaire ñun on est prêt accompagner leen si initiative boobu duñ leen jamais nag du leen accompagner si initiative yàq Sénégal waaye initiative boobu moom su ñu ko tegee suñu amee fit rek nañu ubbi commission d'enquête parlementaire incha allah ñu ngi si jàppale dañ leen jox preuve que ne bëri la ñuy wax ci rapport bi te am fan lañ teg nag ne rapport bi ñu ko teg amul ginnaaw li ñu wax yëpp mooy rapport xanaa xale sax su nekkee sa kër ñu tuumaal ko dañ ko jox la parole ne ko lan nga xalaat ci lii waaye nga def sa rapport ñu ne ñi nga tuumaal ana ñu war leen jox opportunité pour ñu joxe la version des faits comme Cour des comptes lu ko yàgg defee selon article 64 bi nga xam ne moom moo mettre en place Cour des comptes waaye kenn ci responsable bi fi nekkoon joxuñu la kàddu tey ñun dañu ñoo leen jox kàddu tey moo tax ñu mën a bind lii waaye nguuru Sénégal ci Cour des comptes ak état Sénégal dañoo refusé donner la parole aux responsables yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon mais qui a peur de donner la parole à Amadou Ba qui a peur de donner la parole à Abdoulaye Daouda Diallo qui a peur de donner la parole au directeur général du Trésor qui a peur de donner la parole à l'ancien régime par rapport à cette question soo bëggee dégg nañ leen di jox ñu wax sénégalais yi mën a àtte waaye def ñu dégg nañ barki démb nag président Cour des comptes mu dégager sa responsabilité li mu wax yëpp dégg nañu lan la wax dafa ne man de état bi muy ministère des finances mooy sama interlocuteur su ma waree respecter principe contradictoire moom laa war a considérer gàcce nga la ma Cour des comptes si ku ñu Cour des comptes de waaye nguur gi dañu sikk ndax suñu la joxee mbir ne la Massamba ak Demba la concerné ñoom ñoo fi nekkoon démb da nga war a am fulla ak fayda woo Massamba ak ma Demba ne leen Massamba ma Demba mu ngi lay tuumaal fii de kaay nga leeral loolu la ministère des finances bañ ndax xam na ne su leen joxoon parole dinañ leeral donc le principe du contradictoire n'a pas été respecté le Sénégalais xam ko joxuñu kàddu bi nga xam ne nekkoon donc tuumal leen ci ay jaxaat loolu moo tax ñu visité la Cour des comptes li ñu wax beneen bi ngeen xam ko ak ngeen ñàkk ko xam ñun ñëpp gis nañu ne am na rapport buy circulé sur internet waaye rapport boobu nag li ko différencier ak beneen rapport bi mooy rapport boobu dañ ko signé waaye léegi yéen da ngeen gis rapport bu ñuy signé di ko bàyyi di topp rapport bu ñuy signé
rapport boobu nag nga xam ne signé nañ ko mbiru dette bi ñuy wax nii muy dette bancaire bi nga xam ne dañ ko évaluer à 2000 milliards rapport boobu waxul ci 2000 milliards dafa ne lii mënu ma ko considérer comme dette ndax dette dafay am remboursement tant que xaw ma remboursement ndax am na wala amul du ma ko considérer comme dette loolu la wax de manière claire nette et précise te ñëpp mën nga ko di de manière claire je ne peux pas considérer ces montants dans ce rapport parce que je n'ai aucune idée sur le remboursement donc man jàppewu ma ko teg ñu jékki-jékki beneen rapport bi xaw ma dafa am pression xaw ma dafa am politique ci biir ñu ñëw dugal ko ci moo tax Cour des comptes bi ñu ngi koy interpeller ci loolu la ñu leeral entre les deux rapports lan moo tax ñu dugal mbir mi loolu te dugal ci ko yàgg donc loolu aussi mooy wane ne Cour des comptes war na expliquer Sénégalais yi gën a mën a xam léegi nag mu des ñaari question yoo xam ne war nañ ko mën a poser waxtaan ci bu njëkk bi mooy Fonds monétaire international loolu dama bëgg ngeen bàyyi si bu baax a baax keroog dégg nañu premier ministre mu dem énervé mer sax na Sénégal mu ne léegi Sénégal doyatu ma léegi Fonds monétaire international lay xas mais Sénégalais yi nañu waxal dëgg kan moo dugal FMI ci dossier bi mais ñun dugal nañu FMI ci dossier bi l'APR n'a jamais prononcé le mot FMI le mot FMI ñun mosuñu tudd turu FMI ci rapport mais lan moo xew bu FMI ñëwee dañoo jël micro yi ñoom parce que je parle sous le contrôle des journalistes ñoom ñëpp sole def à la une le FMI valide les chiffres du Sénégal le FMI confirme Ousmane Sonko mel ni que ne FMI c'est une institution boo xam ne comme Superman moom moo war a ñëw pour atte ñu ñun ak ñoom loolu ñoom ñoo ko wax wala waxuñu ko donc Ousmane Sonko su waxee ne ñun dañoo am complexe FMI moom moo am complexe FMI moom ak waa Pader ndax ñoom FMI ne FMI atte nañu ak waa APR d'ailleurs même moom moo ñu jàngal bind FMI ndax moom moo ñu ko bind FMI en 2018 wax na ko barki démb moom barki démb moo xëy mu ne moom en 2018 bindoon na FMI lettre waaye nag li ko naqari nag ci lettre bi ñu def ñun mooy moom bi ñu bindee FMI en 2018 FMI da ko ne man faalewuma la tontuwuma la dégluwuma la ñun ñu nekk opposition jël place am ñu bind FMI nañu dinaa leen faale dinaa leen tontu dinaa leen déglu gis naa li ngeen bind li ngeen bind leer na nañ FMI mooy wax loolu ko naqari mais su fekkee xamul lu ñuy waxee FMI nañu jàngal ko lu ñuy waxee FMI xam-xam ngay waxee ak moom du la waxee ak moom ci ay càkkat ci ay lu amul ci ay wax yoo xam ne waxu naka sa xëndal la FMI xam-xam chiffre document ngay waxee ak moom te noonu lañu waxee FMI moo tax soo xoolee document bi ñu def bind nañu lettre bi ñu bind FMI yéen ñëpp ngeen am ko tey pour la première fois da ngeen xam ne lan lañ bindoon FMI ñun xam nañ pression yi ñuy def FMI booba léegi bu FMI waxee dañuy recevoir ba léegi ñu ngi def ay pression yu am solo FMI pour FMI ba ñu recevoir mais qui a peur d'une rencontre entre nous et FMI qui a peur de cette rencontre entre nous et FMI ku bëggul ñu rencontrer FMI moo tax ñuy manipuler dégg naa barki dee bu ñu ne FMI musul wax na ñuy recevoir moo tax ñun dañuy publier officiellement la lettre du FMI mu ngi nii képp ku doon bëti ndax FMI recevoir na wala on brandit la lettre du FMI